الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك الهدى ثم إلينا وجه الخطابا تكرما وأنفسا أتابا فقمت قائلا مع امتثالي أمر جميل جل عن مثالي يا عاملا بأن نصلي على نبينا محمد باب الهدى. nuyu wi kilifa diine yi dafa am solo parce que dafa am coup de cœur bu ma bëgg a passé mooy l'information pour man dañ ko xaw a bon c'est vrai que coowu politique mooy muur lépp mais sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ñu koy féliciter di ko di ko ñaanal moom ak monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye parce que bi ma ko déggee jëm naa ci gëstu et monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye m'a dit 1 mois après bi ñu ko téyee te def na 7 mois ci la ci commencé dox donc pendant 6 mois mu ne ma sëriñ bi li mu ci dox moom ak li mu ci wax li mu ci def maanaam mënu ko sax wax mais moom 1 mois après rek mi ngi woon dans la médiation pour ñu libérer soldat bi donc vraiment ñu leen di ñaanal di leen féliciter ci taxawaay boo am solo bi oui honorable mais maa ngi lay confirmer parce que ci ngoon rek man ak Théodore Montey dem nañ ko féliciter ci loolu moom Aly Ngouille Ndiaye dem nga parce que c'est une médiation boo xam ne c'est du lu ndaw ak sëñ Mountakha taxaw oui moo tax ñu lay ne dans cette société dañ fi commencé woon a ber sëriñ yi ber seen rôle macha allah te dañuy sentir ne vacuum boobu liñ fi erreur la parce que xoolal tey lu sëñ Mountakha defal Sénégal yi kenn boo xam ne bakkanam mu ngi nekkoon ci xottu Aly Ngouille Ndiaye dox ko ak discrétion bu moom ba fexe ba sol baa boobu mais kooku Sénégal yëpp ci am ndam loo xam ne yenn saa état mënu ko def keneen mënu ko def mais ñoom def nañ ko dans la discrétion kenn déggul coow moom ancien ministre la déggal na ndigalu sëriñ bi ànd ak moom ci sëriñ bi te kenn ci ñun yëgul mais def na loo xam ne tey Sénégal yëpp bëgg na ci so ñu ngi ko ci rafet yàlla fi yàlla yàggal taxawaay sëñ Mountakha sant Baye mu dëggal te dëgëral li mu wax nii parce que exemple la pour képp ku nga xam ne da ngaa jóg dans la vie publique nga xam lan mooy sa mission c'est toujours de sauver le pays tiis bi ñu mën a man nag li ma ci gën a yem mooy Serigne Mountakha Mbacké nga xam ne âge am tey teggil na ko ay coono di gérer kër sax waxuma la di gérer réew mi la gérer ci question boobu Aly Ngouille Ndiaye ñu ngi koy féliciter bu baax le ministre Aly Ngouille Ndiaye mais mën nañoo wax ne c'est quelqu'un des sérails xam na mën na am ay contacts am na jouer le rôle am en tant que patriote mais jëf bi nga xam ne ak implication bi nga xam ne Serigne Mountakha am na ko ci mbir mi man ba léegi émotion bi ma ci xam xaw ma nu mu toll xam naa nag la ko yokk mooy man mooy sama sëriñ bopp ci moom laa jëbbu déjà waaw ndeysaan donc buy wane ne rek depuis fa mu toog mi ngi xalaat réew mi di intervenir partout di wane ne aussi fu nit mën a nekk ci Sénégal yaa ngi jox cër kilifa diine parce que ña nekk ci àll ba foofu tey man je suis heureux de savoir que am nañu connexion ak sëriñ bi ba déggal ko ci lu mu la